أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد الكور مديم بيري في الأنبياء فالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk ñuy topp seen Laylan TV ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko waaye di siyaar bu baax tey ñaanal sëriñ Amdi Khady Fall di ñaan suñu borom dolli ko yàggal lool te wéral ko di siyaar bu baax sëriñ Amdi Moustapha Ndaw xalifa Baye Cheikh Ndaw suñu borom dolli ko yàggal lool te wéral ko di siyaar mboolem taalibe yëpp rek tey jii ci premier jour Balem Touba di samedi ñoo ngi fii tey ci kër Baye Cheikh Ndaw fi nga xamante ni mooy këram waaye gis ngeen camion baa ngi ni taxaw murid yi xëy si nañ ci teel ngir fas yéenee jëfe ndigalu sëriñ bi waaye ñu taxaw ak sëriñ Assane Ndaw jëwriñ di jëwriñu liggéey bi daka jekk ñu koy min ci liggéey bi waxtu wu jot mu dox suñu digganteeg kër Cheikh Ibra ci ay ndigal yoo xam ne ci moom lay jaar jóge sëñ Amdi jaar ci moom mu wàcc ci ñun loolu moo tax tey ñu fas yéene koy jox kàddu gi kàddu soññee goo xam ne dina jëm ci liggéey bi rawatina taalib yi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi te ñu war cee mën a gën a amaat taxawaay bu baax a baax ndax ndigal yi waxtu wu jot day ñëw te waxtu wu jot dañ koy jëfee sëñ bi ñu ngi lay siyaar. jërëjëf yàlla nañ sa borom boole yorub siyaar. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu maa ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu baax di sof ci sa kàddu yooyu rek di nuyu mboolem koo xam ne rek sunu kilifa nga te ne ci yoon wi ñu ngi lay nuyu te di leen siyaare. jiital ci nuyoo bi nag sëñ Amdi Khady Fall moom maam Cheikh Ibra Fall sama borom yàggal ko te wéral ko di nuyu itam sëriñ Amdi Moustapha Ndaw mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Cheikh Ndaw di ñaan sunu borom yàggal ko te wéral ko te barkeel ak njabootam ginnaaw bi nuyoo bi jàllee nag ñu ngi nuyu bokk taalibe bi yëpp ci ndigal li nga xam ne yàgg na lool ay nettali yu bare am na ci mbuub Touba ndax wax nañ ne sëñ Modou Sa Mbacké daana génn guddi di buub di ko ëmb ci yéreem di fekk ab koñ mu sotti ko fa kon nag loola nettali bu rafet la nettali bu baax la loolu nag soññee la ci ñun gone yi nga xam ne dañuy doog a dugg àdduna xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa kat moo am solo ndax dañoo woo mbooloo mi war a ñëw wuy suñu kon dëkk bi war naa set wécc kon nag maa ngi soññ ñi ne ci biir dëkk bi ndax kat ni ma gis nit ñi jóge ñi ci dëkk bi buñ jógut ñi ne ci àll ba dana ñëw buub Touba ba mu set wicc te kon loolu sunu gàcce la kon nag nañu góorgóorlu bu baax fexe ba Touba set wicc te ñi koy setal doon ñun ñii nga xam ne ñoo dëkk ci biir Touba gii maa ngi woo ñëpp ci ndigal loolu ndax bu ñu xëyee kër sëñ Touba ga la ñuy dem ba joxe oto yi ba noppi juróom-benn oto yi nga xam ne moom la ñuy jox njabootu maam Cheikh Ibra di ko tàmbalee loolu buñ ko lijjantee ba nga xam ne teg na ci yoon ba noppi la ñuy ñëw nag nekk fii ñëw gisanteeg dong yi ñu nuyoo bu noppee ñu doog a dem ca kàmb yi ndax ñun kàmb yi la ñuy féete kon nag maa ngi leen di soññ di leen gërëm nag di leen sant bu baax a baax ndax lii du ñetti at du fukki at ak nangam yoo xam ne yéen a ngi koy def te xuloo musta am xeex musta am werante musta am kon loolu rek la ne na gën a jëm kanam di soññ ñëpp nañu gën a booloo di soññ itam di jëm ci liggéeyu kër gi ndax taalibe yi kat jàmbaar lañ ndax daayira bii ñu def ñu ngi góorgóorlu bu baax bu màggal Touba jotee lu ñu mën ak lu ñu mënul lépp daañ ko def ngir màggal gi jag berne yeeg yëpp jag ba tey ñu dolli ci ne dañuy defar mbaar mi leen dañ koy defar tàmbali nañ ko nii kon nag maa ngi woo sama bokki taalibe bi yëpp xam ne ñii kat waxuñu rek dañuy jëf kon nag képp koo xam ne bëgg nga sa jëf àgg ci Baye Cheikh Ndaw ñu ngi lay woo ci mbaar mi ak leneen xam ne lu ci waay def doo ko rëccu ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan sunu borom may ñu wér ak fekke ak tal ban mën a jëfe ndigal li wa an siraara xalqa wa rasaaya wal jinne wa seytaane wal balaa. jërëjëf doo ñu mosal tuuti ci Baye Cheikh bu masaana dégg ndigalu sëñ bi nan la ko daan jëfandikoo nan. waaw Baye Cheikh sama moom ndigal yemele ko woon ak dara ndax lépp lu muy def ba ndigal ñëw loola bana ko dootu ko defati ndigal lay jàll mu def ko waaye bu doon mat fukki at te ndigal lay ñëw loola moom dootu ko defati mukk feek ndigal la wàccut ci moom ndax carrière la wàcc fekke ko néew ndax ba ma am juróom-ñaari at laay dox di ànd ak Ablaye Ndaw ak sëñ Mbay Ndawam Baye Sali sëñ Mbay Ndawam sama baay ak sëñ Mbay ak Ablaye Ndawam Baye Saliou Ndaw ak Fallou Ndawam Baye Talla Ndaw
ñuy dox booba ñun ay tuut tànk lañ ñoom mag ñi dañ naax naan bu ngeen desee ci àll bi xaj yi dañ leen matt nga xam ne daanaka dañuy li tàmbalee Tuubaa ba carrière ñun dañ koy daw ndax ñoom dañuy waaxu booba am na genn pël gu mag gu nekk fële boo xam ne da ngay dégg xaj yu baree fa daan daje su koy dañuy daw foofa dañ fay nekk weer woo xam ne baraay la ñuy añe moom la ñuy reere moom la ñuy ndékkee ba sama bay ñëw suñ ñëwee nag ci la ñuy ber cin fu mu mën di nekk ndigal luñ ko mën di woo day togg di jox ak njabootam loolu moom xam naa ko mu wér waaye ndigal moom daawu ko yemaleeg lenn kon nag ñu itam nañ fexe tënk ci loolu itam moo ma bàyyi ci lii kat du sama sago laa koy defee luñ ma naqatal la loo xam ne damay jàpp rek ngir liñ jàpp gën a dëgër loolu rek laa ci jublu moo tax ndax sama baay loolu rek ci la nekkoon ma ci soñ ñëpp nag xam ne liggéey Sëñ Tuubaa taxut a ñàkk dépasse soo bëggee jekku dépasse liggéeyal Sëñ Tuubaa rek boo ko liggéeyalee ba am ngërëmam yow dépassé lay wër waaye dootoo wërati dépasse waaw loolu maa ngi leen koy dolli saa booy liggéey Sëñ Tuubaa dépasse lay wër waaye dootoo wër dépasse waaye boo nee di xalaat dépasse nag bët bu seet yow ci wër dépasse ngay ne kon nañu fexe liggéey sëriñ bi rek buñ ko defee suñ lépp dana jag jërë ngeen jëf ok jërëjëf. أكرم بربك أبابي ليلا لقربي مع البلاء قطعت يسري من بعد التور مديم بري في الأنبياء فالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء